actuellement nii fii problème yi nga xam ne moom la toll. lan ngeen di xaar ak lan ngeen bëgg exactement au fond yéen. ñun li ñu bëgg lenn kese la vigilance nañu wan affaire yi nu mu demee. ok parce que lu muy wax sunu frère bi woo nañ ko ci devant sama papa yi. dem nañ ci ñoom du benn du ñaar. sama baaba Oumar ndeysaan dundatul yàlla na ko yàlla yërëm. moom tamit woo nañ ko ci du benn du ñaar. sama baaba Yoro tamit woo nañ ko ci du benn du ñaar. fii ba ñuy toog di def réunion pour ñu toog waxtaan entre famille. tonton Ahmed Ndiéguène famille Ndiéguèneen bu Thiès sunu nijaay la. fekkee woon na ko Thierno Mama Dieng fekkee woon na ko ak yeneen sëriñ yi nga xamante ne Ousseynou Babali fekkee woon na ko Abu Ndaw fekkee woon na ko Thierno Aliou sunu famille bi ñu bëri fekkee woon nañ ko. Thierno Daxaasal ñoom ñëpp fekkee woon nañ ko ñu toog réunion waxtaan ak ñoom mooy ba ñu neewee dañoo bëgg miiras sam papa ci charia nañu jéem a waxtaan ak Alsaan ñu négocier ñu xool nuñ koy miirasee ñun déjà moom dette yu mu amee woon ci affaire boru paa beeg yooyu comme nee nañu jeex na ñun le passé c'est le passé instant bi li fi jot a nekk nañu fexe ñu miiras sam papa mu tàlli léegi ba ñu waxee loolu après ñu ci la ñu demee ci Thierno Madani bu ko pour waxtaan ak moom Thierno Madani convoqué ko ba mu convoqué Alsane Diallo waxtaan ak moom léegi pour Alsane Diallo bàyyi wax ji ñun tamit ñu bàyyi affaire tribunal yeeg ñu bàyyi plainte parce que moom dafa wax Thierno Madani que dañ ko defoon plainte fële police jëppal pour mu ñëw leeral lañu plainte boobu tamit na leer si nit ñi dañu defoon plainte comme woo nañ ko ba sonn pour kii ñu defoon pour muy récupérer bor yeeg yooyu ñu bëgg moom bu mu récupérer ti benn bor benn benn location waaw ñu bëgg moom bu mu récupérer ti benn location loolu moo taxoon ñu defoon plainte boobu si kii bi si police jëppal bi pour mu bàyyi suñuy affaire comme boobu ba tey ñu ngi jéem a wax ak moom pour famille bi ñëpp am affaire bi yëpp am vigilance te moom nanguwul pour mu bàyyi affaire bi pour mu am visibilité pour mu bàyyi affaire yi mais moom tamit nanguwul ba tey mi ngi jàpp fi mu jàpp donc actuellement nii yéen a ngi koy gis fii wala yéen a ngi koy dégg non mi ngi fii nii Alsane Diallo mi ngi Dakar day ñëw ci koñ bi te du egsi si kër gi keroog ñëw na fii am nañ fi dëj bu dee li may wax ay fen la waa Derklé waa koñ bi ñu ngi may dégg ñëw na fi jaale si mais du egsi si kër gi waa koñ bi dañ koy gis mais du egsi si kër gi buñ ko woowee kaay ñu toog waxtaan kaay waxtaanal ak say frère ak say sœur du egsi si kër gi li may waxaat tamit si groupe whatsapp bi defoon nañu benn groupe whatsapp damay leeralaat foofu nit ñi parce que dafa ne dañ koy saaga si suuf lu waraloon lu indi woon saaga yooyu parce que sénégalais tamit il faut ñu dégg loolu dañoo defoon ba créé woon benn groupe whatsapp groupe boobu sama frère yi nekk fii ñoo ko créé woon pour ñu waxtaan suñu biir ñun doomu Amadou Diallo yi famille bi yëpp les 4 familles ñun doomu Amadou Diallo ba si moom Alsane Diallo mi ngi woon ci groupe whatsapp boobu ñoom Fama Diallo ñoom ñëpp ñu ngi woon si groupe whatsapp bi groupe whatsapp bi woo nañ ko si négociation du benn du ñaar sama mag bu ñuy wax Fatou Diallo woo na ko ba sonn Alsane Diallo ñëwal nga waxtaan ak say rakk lépp si ñun la xaj lépp suñu biir la ñëwal ñu toog waxtaan suñu biir léegi ba ñu defee loolu après si audio yi Fama Diallo message aat ko ne leen man seen affaire kii bi man lépp lu Alsane Diallo wax man maa ngi si ginnaaw Alsane Diallo lu Alsane Diallo wax man loolu laa wax miraas bi mi ngi kayitu kër gi mi ngi tribunal fekk ñun boobu ñun yëguñu ne kayitu kër gi mi ngi tribunal waaw léegi mu ne leen kayitu kër gi mi ngi tribunal bépp kilifa bu ko miraas rugi wax loolu mu ne bépp kilifa diine bu miraas kër gi dina am problème ndax kër gi mi ngi ci yoon ba pare léegi ñun ñu foone ay wax la loonu si la après si la ñu yëg si mois de mai bi en fait la ñu yëg ni que kër gi dañ koy jaay jugement bi génn na depuis 2018 mois de mai bii passé lañ ko yëg ñu ne kër gi dañ koy jaay te ci groupe whatsapp ngeen ko yëgee si groupe whatsapp lañ ko yëgee waaw si groupe whatsapp lañ ko yëgee te boobu tamit du ma nëbb sama wax parce que boobu maître Bamba Cissé moo gis loolu moom sama xaritu rakk la foofu dama naroon fàtte ñëw ci point boobu sax sama xaritu rakk la xaritu rakki Diallo la mais c'est pas l'avocat de la famille Diallo que ça soit clair il est l'ami de ma sœur mais pas l'avocat de la famille Diallo d'accord
loolu laa bëgg mu leer ci bopp nit ñi. ba ñu nekkee ci groupe WhatsApp bi di waxtaan entre famille ñuy xool négociation ci la ñu jot benn courrier buy wan ni que te jotuñu ko sax benn photo la bu ñu yónnee sama sœur. ñu ne ko yéen kat dañoo gis lii tribunal seen kër dañ koy jaay mais këyit bi egsiwul ci ñun. déedéet këyit bi egsiwul ci ñun. ci maître Bamba Cissé damay wax foofu tamit Racky ba mu defee convocation Alassane Diallo tribunal ba. boobu waxoon naa ko sànq dama ciy dellu ci waat. boobu dañ ko convoqué woon tribunal pour mam ma ñëw jox compte rendu. na ko sénégalais yëpp xam pour mu def compte rendu comme ñun mënuñu ko laaj. ba mu leeralal ñu pour mu def compte rendu loolu moo indi woon plainte boobu. waaw léegi ci domaine Bamba Cissé nag Bamba Cissé mës nañu dem ci ñoom. parce que ci média laay wax ñëpp a ngi may dégg. famille bu mës nañu dem ci moom pour waxtaan ak moom pour mu plaidel ñu. ba ñu waxtaanee ak moom pour mu plaidel ñu d'accorduñu ci prix. jubóowuñu ci prix. ba ñu jubóowulee ci prix léegi après ñun ñu bàyyi. léegi. yow koo juboowul ci prix musoo leen am contrat boo xamante ne war na leen représenter musoo leen am dossier boo xamante ne war na leen représenter te xanaa même bu fekkee ni maître Bamba Cissé moo ñu représenter xanaa ñun famille bi dinañu aviser xanaa tribunal dina entendre famille bi parce que bu fekkee procès dafa am ci li ma foog parce que man xaw ma ci justice lu bari ci li ma foog xanaa tribunal dinañu woo famille bi entendre leen xanaa même bu dee benn nit ba ñaar ba ñetti sax xanaa dinañ leen entendre mais kenn ci ñun musul jot convocation bu jóge tribunal jëm ci ñun ne waral ni ñun dañoo war a ñëw wuy ci tribunal pour ñu entendre ñu musul am musuñu taxaw benn audience ak Bamba Cissé mu représenter famille bi man boog yëguma ko te amul musuñu taxaw ak audience Bamba Cissé ñun maître Numbe Wan la ñu jëloon ci 2017 bi Numbe Wan te jugement yi ñu ngi ci def que 2018 la Bamba Cissé moo nekkoon avocat famille Diallo te ñun maître Numbe Wan la ñu moo nekkoon suñu avocat ñu jotoon ko jox avance far nag même moom sax suñu contrat continué wul parce que suñu papa bi ku ñuy wax Baba Omar daf ñu woowoon mu ne nañu bàyyi affaire tribunal yi nañu bàyyi yéeg beeg wàcc bi ñu régler problème bi ci famille bi affaire famille warul egg tribunal léegi ñu déggal ko bañ ko déggalee côté boobu ndekete moom Alassane Diallo mi ngi continuer di dem tribunal di yéeg ak wàcc fekk waxoon ngeen ak fekk waxoon suñu papa yi woowoon nañu ak moom ba pare waaw nee nañu bàyyi affaire yi tribunal moom mu continuer ci suuf di dem d'accord Bamba Cissé nekkul suñu avocat nekkul avocat famille Diallo lu tax moom kiiwam ju def jugement yi que Bamba Cissé moo représenté famille Diallo ñun loolu jaaxal nañu trop Alassane Diallo moo ko wax mu ne Bamba Cissé moo nekkoon sunu avocat léegi loolu Bamba na leen ci tontu parce que ñun jaaxal nañu trop musuñu taxaw ak audience Bamba Cissé musul am musuñu jot convocation buy jóge tribunal pour ñu entendre ñu parce que dossier bu toll nii foog naa ni tribunal du ko def te fekk famille bi présence physique ñëwul pour ñu entendre ñu xanaa dinañu déglu ñun ñu wax suñu xalaat ak leneen man ci li ma foog parce que damay laajte parce que ñun xamuñu réer nañu franchement réer nañu waaw ci loolu laay wax bon en tout cas nekk na problème boo xam te ni dafa xaw a sensible mais aussi ba tey dañuy lancer appel ñun aussi tamit ci suñu voix muy autorité sénégalais yi nga xam te ni yéen a fi nekk yëg problème bi ni mu demee yëg situation bi ni mu demee donc ñu ngi leen di invité ci li nga xam te ni moom moo xew ngeen appuyer famille bi jàppale famille bi parce que macha allah ay jigéen rek ñoo fi nekk yoo xam te ni gëmuñu lu dul seen bopp di daan seen doole ni mu ko waxee ci biir alalam ci seen biir wax boog seen alal papa dunduñu ci parce que dañoo bëgg a dimbali paa bi ci li nga xam te ni moom la fi bàyyi ci ginnaaw macha allah donc ñu ngi invité sénégalais yëpp ak autorités yi tamit ñu ñëw appuyer ko ba problème bi situation yëpp réglé wu ñu ngi leen di appuyer ci loolu di leen jàppale ci loolu di bokk ak yéen aussi tamit naqar bi di lancer aussi tamit beneen message muy frère bi nga xamante ni yow yaay grand bi nga xamante ni yow problème bi yëpp tamit aussi tamit bu amee bu yegsee ba fii da nga ciy jouer lu bari te ñii ay jigéen lañu di njaboot ngay taaw ci ñoom donc gëstuwaatal bu baax a baax nga reculer donc loo jàppoon nga bàyyi ko te ñëw rejoindre aussi tamit say sœur donc ñun ñu ngi bokk ak yéen naqar bi donc lan nga bëggoon a wax loo xam te ni laajuma la ko te sama xel egg fa nga bëggoon ko leeral te nga bëgg mu gën a leer ci bopp Sénégalais yëpp nga jàllale ko bëggoon naa wax tamit ci affaire impôt déjà ñun li may wax beneen affaire mi ngi noonu lépp ñun ñoo ko gérer suñu bopp ñun bu ñu amee impôt sax ñoo koy fayal suñu bopp
fan yi passé yàggul fay nañ fi impôt 2 millions ñun ñoo ko fayal sunu bopp reçu yaa ngi fii 2 millions ñoo ko fayal sunu bopp bu ñu amee problème ci kër gi lu ñu war a régler ba si sama teen bu fi sama papa bàyyi woon lépp ñun ñoo koy defaral sunu bopp lépp ñoo koy gérer sunu bopp musuñu jël ci alalu paa bi si leneen si ay waxam tamit dafa ne 1 million 40 francs bu fekkee ne 1 million 40 mille francs la location yi di génnee par mois bu fekkee ne dépense génnu ci ay frais génnu si dara génnu si dépense yooyu yan dépense la frais yooyu yan frais la ñun doomu Amadou Diallo yi ñooy dundal suñu bopp ñooy yor suñu bopp kon dépense yooyu yan dépense la ñun ñooy fayal suñuy bopp courant ñooy fayal suñuy bopp ndox suñuy yaay lépp ñun ñoo leen yor dépense boobu ban dépense la frais yooyu yan frais la jaaxal nañu trop foofu tamit mi ngi noonu daal ci ay waxam ok te génnul ci location bi quoi mooy li muy wax waaw si 1 million 40 bu castor bi kase waa ok si affaire kii bi tamit bëggoon naa ci dellu si waat si affaire sama société papa bi ba muy wax naan que da koo def boutique xaw ma lan ak lan société Amadou Diallo Derklé matériaux sama chouchou papa yi moo nekkoon nii yu mu doon jaay ba sama papa gaañoo reçu yi moo nekkoon nii Derklé matériaux léegi ñun ñu jékki gis changement mu def Alassane Diallo facture yi léegi ñun damay laaj est-ce que mu gën a leer est-ce que ñun amuñu droit moo nekk nii en tant que héritier Amadou Diallo est-ce que amuñu droit gis lii ñu la poser que question lii lan moo tax ak lu ko waral te bi mu koy def aussi waxu leen ci dara da ngeen mu koy def yëguñu ci dara waxuñu dara avisé wul famille bi ok léegi ñun amuñu droit en tant que héritier Amadou Diallo laaj ko yow yow kat Alassane Diallo turu entreprise bi nga changé Derklé matériaux nga def ci Alassane Diallo lan moo waral loolu loolu moo nanguwul indi explication nanguwul wax ñu ciy xuloo frère yi di ko laaj explication ak mu wax leen xaalis bi fu mu dugg ak yooyu nanguwul loolu moo indi xuloo bi ba frère am bu ñuy wax Imsi Diallo kooku moo jiite affaire yi ñu tëj bureau bi ci suuf ok ñu tëj bureau bi ci suuf pour moom mu arrêté liggéey bi depuis lors ci suuf kenn jaayaatu fa ciment mën naa ne société Amadou Diallo bi fa la fayee fa la fayee ba léegi te lépp ci moom la sooxe bu fekkoon ni dafa xëccoon ay frère am mu wane woon leeral bokkoon ak ay frère am ñu bokkoon liggéey bi mu nangu bokk ne man maay fils aîné man maa war a def lépp kon foog naa ni fii yëpp duñ ci egsi kon foog naa ni kon ba heure bii kon société bi mi ngi marché kon foog naa ni ba heure bii kon terrain bee duñ ko mës a jaay parce que société bi mënoon na fay boru paa bi parce que société boo xamante ne si temps boobu yow yoroo benn dépense kër gi yoroo dépense mairie yoroo courant yoroo ndox yoroo dara yoroo jàng yoroo dara kon normalement loolu mënoon na couvrir ñaari boru banque ubier yëpp parce que paa bi bàyyi woon na fi luy fay ay boram ba mu des bàyyi woon na fi luy fay ay boram bu mu ne moom moo jël initiative fay boru paa bi moo fay ay boru boppam paa bi moo bàyyi alalam luy fay boram sama benn doomu papa fayul sama boru papa lépp sam papa moo ko fay loolu na leer ok mu ne te loolu mënoon na ko def ci moins de 5 ans lépp jeex bu fekkoon lépp dafa jaar yoon bu tegoo fi mu war a tegu quoi. bu tegoo ci fi mu diiru war a juróomi at. waaw mi ngi doon wax tamit que procuration bi famille Diallo bi dañ koo jëloon yóbbu ko ci locataires yi pour wax leen Alassane Diallo bu mu joxati kenn location. ba locataires yi di ko woo. léegi man ci loolu dama ciy waxaat. comme moom nee na moom moo yor location yi. moom moo yor quittance yi nee na locataires yi ñiy fay ñii duñu fay. moom moo mën a génnee locataire lan moo tax locataire bu fayul doo ko génnee mais am nga possibilité génnee locataire comme yow yaay récupérer location yi yow am nga possibilité génnee locataire yow li nga wax locataire yi fay naag fayuñu ñun dara leeruñu ci ay wax la locataire yi ba tey ñu ngi fi
ba tey locataires yi ñu ngi fi. locataire mun kër Castor bi laay wax. Castor waaw. waaw kër Castor bi ki nekk ci kaw tamit nee na yoral na ko 8 millions yow nooy xoolee ba locataire di la yoral 8 millions. yow justice bi ngay woote di ko daw si sa famille pour ñoom ngay xeex ak ñoom pour ñu jaay kër gi yow justice bi ngay woote pour waa kër gi fay location yow lan moo tax justice boobu woote woo ko ci locataire yi dëkk fii ak locataire yu dëkk Castor pour ñoom ñu fay location wa ilaa ñu génn parce que du loo xamante ne yow Alassane Diallo yaa ko moom yow moo kër location yi yow kër location yi kër Amadou Diallo la kër gu ñu dëkk kër Amadou Diallo la du sa kër ba ñuy fayloo location xanaa ñu nekkatuñu ay héritier ba war a fay location suñu kër papa ci ay waxam gis naa si mu def calcul teg benn feuille def si ay calculam ba wane ko nañu war nañoo fay 175 millions su ma juumulee xaalis boobu kan lañ koy fay yow yow est-ce que yow la ñuy fay xaalis boobu yow la ñuy fay xaalis boobu yow bëgg naa yow Alassane Diallo yow nga wax ñu parce que man musuma wax ba yëkkati baat si envers yow mais sama xol a jeex yow bu fekkee da ngay toog ne dañ lay saaga yow génneel benn audio buy wane ni Coumba Diallo da lay saaga yow génneel benn statut buy wane ni Coumba Diallo saaga na la yow génneel benn preuve rek buy wane ni yow Coumba Diallo saaga na la parce que yow doo bàyyi dara ku jent ay këyit nee nga 2012 ba léegi du bàyyi dara ku jent ay audio boobu ba tey du bàyyi dara li tax may waxee nii ak yow sunu xol dafa jeex lu umu wax sànq sunu xol a jeex yow kan la ñuy fay location yow sam papa bàyyi na fi luy fay bor bu fekkoon paa bi bàyyi fi loo xamante ne day fay ay boram waa su boobaa ñu ne ñu dëkk si kër gi nañu fay location pour ñu mën a fay bor mais paa bi bàyyi immeuble buy fay boram paa bi bàyyi benn entreprise buy fay boram bu demee ba entreprise di fay yàlla ak yow a tax bu demee ba entreprise di fay yàlla ak yow a tax li ngay wax ni que ci terrain bee buñ ko jaayulee lan moo ko indi parce que versé wuñu banque normalement société bi bu fayee yow yaa tax loolu yëpp ci yow la soogee yow ba ngay wax ni que am na yoo kii pourtant mënoon nga waxaale que waa Bennoo Siggil Derklé ba ñu jaayee terrain bi kii seen 3% yi nga xamante ne courtier yi dañ leen ko mayoon mënoon nga ko ci waxaale. waxu ko du ko tudd mënoon nga ko ci waxaale ba ñu jëlaat xaalis boobu dugalaat ko sama boru papa yi kon xam nga ñun xaalis soxaluñu ñun xaalis tiitaluñu si say wax tamit am na fooy waxee ni que ñun ba ñuy toog di puukare si sama dëju papa yow yaa ngi nekk di lijjante ay certificat d'héritier yooyu kon ça veut dire que yow ndono gi rek moo la itteloon ndono bi rek moo la itteloon waaw ayca mu mel ni xool fees na parce que ni muy waxee nii aussi tamit xool bi mooy wax parce que situation bu egsee fii mu nekk ñu nekk ay jigéen yoo xam te ni aussi tamit dañuy daan doole donc c'est normal mu raisonné nii donc ñun ñëpp nañu am compréhension comprendre leen quoi donc famille bi am na aussi ñoo xam te ni bëgg nañ cee wax donc mu nekk moment yu difficile yoo xam te ni ay jigéen lañu te ku mu doonoon yow doon yow ñu ngi leen di masawaat encore une fois donc ngeen ànd ak dal ñu ngi ci woo yàlla aussi tamit mu ñëw wàlluñu parce que du seen problème mais ñun la suñu problème ñun sénégalais yëpp quoi. léegi man bëggoon naa waxaat ci affaire famille bi. affaire famille bi waaw. bëggoon naa waxaat ci affaire famille bi. parce que am nañu lu ñu metti ba nga xam ne sama sutura papa yëpp xaaweeku na. am nañu lu ñu metti ba nit ñi xam ne sam papa amoon na ay bor. parce que bor yooyu mënoon nañ ko fay ci sutura te kenn du ko xam. mënoon nañu fay bor yooyu ci sutura. te benn doomu aadama du ko yëg ndax sam papa bàyyi na fi luy fay ay boram bëggoon naa waxaat ci affaire famille bi que Alassane Diallo yàq na loo xamante ne lu rafet Alassane Diallo yàq na lu neexoon Alassane Diallo yàq na lu bari yow foo demee ba say rakk toog jiital la ci ay waxu Rougui yow nee nga loolu musul am ci waxu Ndoye Bane bala Ndoye Bane interroger Rougui ñëw waxaat ni que 4 familles ñoo la ko dénk yow 4 familles yi ba ñu toogee ba dénk la loolu yow nga war a xam ne kenn bañu la parce que lu toll ni entreprise 4 familles toog dénk la ko lu toll ni immeuble 4 familles toog dénk la ko ngir lan sa wóolute nga ne yow lan moo yee sa instinct animal sa instinct animal boobu lu ko yee nga ne dañ laa wax ni que sa yaay dundul kon ñoom Rougui duñu bokk ci affaire u dépense bi mais loolu yenuwul maanaa tey jii sam papa bu gaañu woon benn doomam génn àdduna si ëllëg si sax
kooku day doonu. effectivement à plus forte raison que nga xamante ne doomam yaa ngi toog di dund. yow nga ne ñun dañ leen génnee si ñun dañ leen mën a génnee si ndono Amadou Diallo bii. dañ leen mën a génnee si ndono Amadou Diallo bi wax day yenu maanaa bàyyi sa manipulation yi ngay def di jéem a jouer ci cœur des Sénégalais ñun lu ñuy wax mooy nga ñëw wax ñu ci kër gi nga war a jaay lu ñuy wax mooy nga ñëw wax ñu compte rendu diggante 2014 comme yow nee nga 2014 nga commencé récupérer xaalis bi diggante 2014 ba nege nii ñun si loolu lañ lay woo mais pas ay ñii ñoo ma waxoon lii ñii ñoo ma waxoon li moo tax ma yóbbu kër gi tribunal pour ñu jaay ko séddoo xaalis bi ku ne dem sa yoon loolu du ay wax loolu du wax ça ne veut pas dire que tamit benn nit def nañ la plainte ñaari nit def nañ la plainte ay ca damay xeex ak toute la famille du noonu àdduna du noonu nit du doxalee noonu si ay wax nee nga yaay sunu papa du génnee ay doomam parce que yow tey jii doo jaay sa kër génnee say doom si biti jëlal exemple si yow est-ce que yow doon na la neex ñu ñëw jaay sa kër nga wane ginnaaw ñu jaay sa kër génnee say doom si biti te yow nga def toute ta vie nga bâtir sa kër uniquement pour ta famille est-ce que yow loolu neex na la est-ce que benn parent bëgg na loolu bâtir sa kër pour sa njaboot pour nga xam ne ëllëg si biir say doom du ñu mës a tumuranke yow nga jóg ne damay jaay kër gi ndax lan benn nit def nañ ma ñaari nit def nañ ma nit du fayantoo jullit du fayantoo wax nga ko ci ay wax man jullit laa jullit moomul fayantoo doomu aadama du fayantoo nit da ngay jéggale di jéllale di fàtte boo nekkee njiit da ngay nangu dékku lu bari mais doo nekk njiit nga ne ku ma def la ku ma wax la njiit du doxalee noonu delloo si sa xel tuuti yow Alassane Diallo delloo si sa xel ayca soxna si ñu ngi lay nuyu tur bi naka la man Fatou Diallo la. Fatou Diallo di kenn ci doomu paa bi di kenn ci rakku Alassane Diallo. waaw soxna si yow tur bi. man Oumou Diallo la. Oumou Diallo. doomu paa bi waaw. di rakk Alassane Diallo. yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay voilà. ñoo bokk papa. ay doom baay ngeen. waaw ok soxna si loolu ñu mën a jox ay explication d'après ci li nga xam te ne moom moo xew nii. waaw li fi xew nii sama rakk bi ñuy wax Koumba Diallo tënk na lépp. waaw ñun dañuy toog rek pour résumer ak wax ak Alassane Diallo. parce que yàq na loo xam ne kenn mënatu ko defaraat. waaw famille bi fi mu nekk nii ñi ngi naan arrangement mais arrangement mënatu ci am ndax moo ko yóbbu justice te moo ko créé dégg nga moom dafa ne mënatu ci dellu ginnaaw moom loolu la waxoon kon ñun ba tey loolu la ñuy jàpp ne moom mënatu ci dellu ginnaaw kon lu ñu ci yoon may rek ñu jël affaire dépense yi mu wax ne moom la doon jox suñu yaay yi ku ne 200 000 ba keroog ñuy summi su ko waxee loolu waxul lu am wallaay la amul ba pare mu jël ay papier bind ci yow koo xam ne yow rek yaay bind yow rek yaay signé ñun signé wuñu binduñu tiimuñu ci li nga bind yow rek yaay bind yaay won presse bi ne lii laa bind li mi ngi nii lu mu wax ne preuve baa ngi nii te yëpp mi ngi ko marqué même feutre xanaa presse nit ñi seetaan ak ñiy déglu war nañu xam ne kii li muy wax yanuwul maanaa moom yaayam lañ ma tuddee moom mooy toog di tudd suñuy yaay di leen sosal ak di leen wax nag sa dul noonu waaye ñun duñu tudd sama tokoro ñun Haalpulaar tokoro la ñuy wax turandoo waaw ñun duñu toog tudd suñu tokoro ndax ñun moom la ñu xamoon seen yaay moom la ñu xamoon mu nekkoon ku baax ku jullite ku munoon a dox mbokk mun naa ne man yenn qualité yu bari yu ma am ci sama tokoro laa ko jëlee muy yaayu ñam Alassane Diallo dégg nga moom mooy tax di wax naka sa dul noonu mais ñun duñu wax mukk kàddu gu ñaaw di ko jëmale ci yaayam même bu fekkee provoqué nañu à multi reprises nag laa la wax ndax man wax na fi sama waajur bu jigéen loo xam ne waru ko woon wax ndax loolu moo jiitu suñuy judd mais du tee ñun duñu wax duñu mus a wax envers respect ci yaayam boobu nga xam ne ñun moom lañ doon wax yaay kër gi fii ñu ngi may dégg musuñu wax suñu yaay keroog bi mu jénnee àdduna en 1993 ñun ñu nekk ay xale di def entrée en sixième boobu lañu suñu yaay yi commencé di dóor nañ dee leen ñu wax yaay ndax yaayam moom pour dañ lay wan rek qualité li fi nekkoon fii ci biir kër gi ñu bokk ñooy jote ñu bokk ñooy xuloo waaye lépp mënoon na xaj suñu biir nu mu tudd ñàkk pexe ak ñàkk choix moo tax ñu jénn di wax ci presse bi sam papa nag borom yi bu ñu foone dafa jug rek jël ay bor nii rek ci noonu non prêt la bu mu defoon banque pour suqaliwaat société am affaire bi diig moo indi bor yi ak ñi ko doon dénk xaalis tombeek mu décédé su waay dénkee nit xaalis tombeek paa bi décédé na allez sax ñu fay bor yooyu noonu mais du leneen vraiment soxna si yow loo ci bëggoon a dolli man dama ci bëggoon dolli donc
du lenn lu dul benn tuuma rek buñ ma waxal. mooy tuuma boo xamante ne Rouguette Diallo wax ko. nee na man maa wàcc ne ñoom seen yaay bokkul ci affaire bi. waruñu leen jox dépense. Rouguette Diallo mooy kan. mooy rakk Alsane mooy rakku grand bi. waaw ok jamais loolu musul am. man musuma wàcc ci suuf ne Alsane Diallo joxal sama yaay dépense Alsane Diallo sama papa ba mu gaañoo ba tey du dërëm bu mu teg sama loxo. moom yéen boo leen di wax seen wax day correspondre. Alsane Diallo nee na jox na mairie 3 mois yi 200 000 Rouguette ne 100 000 boo leen di wax da ngeen di xoolaat li ngeen di wax ngeen correspondre. yéen a ngi dégg man Alsane musuma jox 1 franc ne ma di sa yaay la te man est-ce que man dinaa wàcc di leen wax yu bon yooyu te ma judd fekk leen fi te ñu mën ma jur. au contraire Alsane Diallo man maa wàcc ci suuf jënd si moom benn télé buy jar 75 000 mi ngi nii sama bagage yu papa la. sa signature la te yow Alsane te yow Alsane yow yaa encaissé 75 000 yi yaa ngi dégg mairie gaañu nga sànni ku ne facture courant wam man maa jëlal sama yaay facture am fayal ko du jamais nga jël joxe dara te beneen deuxième télépa bi ba ma la ko laajee man ne la dama ko bëgg a jëndaat ba ma la ko laajee da nga ne da nga ko jox sa sœur ma ne la kan la nga ne ma faama ma ne la est-ce que ndax fay na mais lépp loo ci mënta gis wax day yanu maanaa ay nopp yu koy dégg na wér tuumaal ngeen ma nag te bàyyi naa leen nag yàlla. waaw ñun lu ñuy lancé rek appel bi ñuy lancé mooy justice Sénégal la ñuy lancé parce que moom bu demee mu ne dañoo xeex kër gi xeex nañu xuloo nañu te ñun ñii fi toog yépp ñun ñoo bokk baay kii nii ñoo bokk baay yaayam moo ma yar yaayam man la njëkk a gis ci doom balaa muy gis keneen parce que balaa ay doomam di judd moom yaayam moo ma yar à l'âge de 2 ans la sam papa yëkkati jox ma kii nii dégg nga léegi nag moom ay rakkam bi ñuy jénn di dem liñ ko jénnee woon moom ci bureau bi sama mag yi liñ ko jénnee woon ci bureau bi li leen sama sœur bi expliqué li waral jénnee boobu si la benn sœuram taxaw ne appartement yaayam la sama mag bi góor bi fa nekk ak njabootam nañu jénn appartement bi man ma yéeg maa ngi ëmb ba 10 sama doom bi ñuy wax Thierno Aliou ma yéeg ma ne ko ak Thiam mu ne ma naam ma ne ko kër gi santul Thiam mooy seen yaay santul Ba mooy sama yaay ak yaayu kii Bala sant ma ne ko santul kan mooy yaayu ñële kër gi Diallo la sant ñu ne ko nag tant que miiraasuñu ku nekk sam pap fi mu la tegoon fa ngay ne ba keroog ñuy miiraas mais loolu Alsane Diallo moo ko tardeel miiraas bu agsee fii àdduna ñëpp dégguñu ci lu ñu neexul moom moo ko yeggal fii famille bi yàq na ci loo xam ne dootul defaru ndax bu demee ba suñuy doom di def ay audio di ko tasaare ci dëkk bi ci internet beeg ci dëkk bi ma ne ko parce que yàqu na moo tax ñoom ñoo ko def moo tax doom yi dugg ci ñun suñuy doom duñ ci dugg ba bañuy dee parce que nee nañ leen respecté leen ñee seeni yaay lañu respecté leen Alsane Diallo seen tonton la ñun ñoo gën a bokk lu ñuy jote nañ ko jote suñu biir bu ñuy rayante nañ ko rayante suñu biir bu juboo dee am ñooy juboowaat suñu biir ñu écarté doom yi mais ñoom doom yi ñu ngi ci dugg di def ay audio di tasaare kon mbokk bi yàqu na kon mbokk bi foofu yàqu na voilà soxna si il paraît que moom Alsane dafa ne yéen da ngeen a war a fay location ci kër gi loolu lu ngeen ci mën a wax yéen waaw liñ ci mën a wax moom nee na waa kër gi dañoo war a fay location muy yéen quoi muy ñun loolu sama sœur bi ñëw na ci sànq location miraas toujours dafay am maslaha moom bi ñuy réunion ci kaw di ko jox ndombal tànk yi bu ko fa waxoon jour boobu kon dinañu xool ñun nan la ñuy def pour fay location yi mais location day fekk sam papa bàyyi fi lu ñu fayee ay borom sam papa daf fee bàyyi lu ñu fayee ay borom léegi kon moom lu tax muy woote ne mooy suñu baay ba pare di fayloo ay doomam location sam papa bu doon dund du fayloo ay doomam location te moom nee na mu neex ñu mu naqari moom mooy suñu baay dem na sax ba ne rakkam yi dem leen sëy yi moo gën li ngeen toog foofu nee na ñii di sakkanalal seen i jëkkër ñii di dëkkalal seen jëkkër ngir bañ fay location mu tudd ci ne ñii seen i jëkkër a ngi France ñii seen i jëkkër a ngi Amérique moom xanaa dafa fàtte ñu dellu tuuti ci ginnaaw ay magam nekk nañ ci biir kër gi dëkk ci biir kër gi nekk fi ak seen i jëkkër sam papa jox leen appartement entier ñun sam papa mosu fee jox appartement entier ba ñenn ci seen doom yi sax
presque fii la ñu juddoo mun naa ne ci kër gi ndax fi ñu nekkoon dañ ñoo nekkoon ci benn dëkk ci Afrique bi ñu ñibbisee fii la ñu nekk yaa ngi may dégg xam nga bu baax du ma tudd ndax suñu jarbaat yi lañ ciy xool moo tax du ma tudd sa tur mais xam nga ki may waxal keneen ki maa señ man nekk na ci kër gi ak jëkkëram di dem ka ñëw ba doomam bu ndaw bu góor bi du ma tudd turam ndax jarbaat la fii la juddoo ci biir kër gi keneen ki jóge na extérieur moom tamit ci dëkk Afrique yi ñëw fii nekk fekk jëkkëram bi man ak rakkam bii di rugi ñun ñoo doon togg mu nekkoon ci néeg bi nekk sama appartement papa kon moom li muy wax teguwul te nag Alassane Diallo dama lay wax munoo ñoo jaxase gis nga li passé ngay tudd affaire Marème li passé sama ginnaaw papa sam papa la concerné woon ndax boobu sam papa mi ngi dund yow liñ la laaj mooy diggante sam papa bi mu décédé ak léegi ñun loolu moo ñu soxal waaye booy wax ay mbirum location fàttaliku ci sa mag yi ak sa rakk yi ñoom ñëpp dañoo dëkkoon ci biir kër gi yow yaa ñuy fàtt bu ñu amee problème waaw. loo ci dolli yow. moom dafa xamul ne ñun bu neewee dañuy fay location xaalis bi su ñun lay delluwaat non. waaw parce que dañ koy miiraat ndax bor bi dafa. xaalis bi su ñun lay delluwaat. bor bi jeex na. loolu mu calculé ne ñun ñoo ko war a fay. malgré que ñoom ñoo ko def tribunal sans ñu laaj ñu ñun nan lañ ko mën a fayee. loolu bu ñëwee ñun ñoo dañ koy miiraasaat dong. dégg nga te lii ñu fi nekk di opposé wu ci affaire bi 22 lañ. ñoom 5 lañu. waaw te fayuñu location. te dañoo sax fayul location. pour lan ñuy fay location suñu biir kër baay ba pare yow nga ne say doom nga ne yaay suñu baay nga ne say doom nañ fay location wax ji yanuwul maanaa. rancune bi nga yor laa bëgg nga bàyyi ko instinct animal bi nga wax. bàyyi ko yow nee nga benn nit moo la porte plainte nga ne waat beneen bi moo ne yéen bokku leen ci miraas bi ndax seen yaay dundul léegi yow nga jël ñaari nit bu fekkee dëgg la te gëmuñu ko nga jël ñaari nit nga bëgg a condamner famille entière xoolaatal sa bopp. man loolu yi mu wax nag après Ndoye Bane ak yeneen ak yeneen. si la dëkk xam nga nit boo dul wax lu am soo dul wax lu am toujours boo waxee lii nga waxaat la li waaw nee na ñun amuñu ay preuve moom moo am ay preuve li ma wax sànq yow yaay bind yaay signé yow ñun lu ñu bindul signé wuñu yëguñu tribunal nan la ñuy amee ay preuve li ñu jot a am ñun fii ñun preuve yooyu dong la ñu am mais moom la mu dox tribunal 2014 ba nëgëni moom preuve yooyu su ko neexee mu dajale ko ndax am na ko mais loo yëgul tinoo la ngay amee preuve ñun daal loolu lañ ci am lu ñuy wax li ñuy lancé mooy Marème Faye Sall ndegam yow yaayu sénégalais yépp rawatina ngay jigéen sa njaboot toll ci situation bi ñuy ay jigéen di say dëkkandoo ëllëg démb fii ci koñ bi nga daan ñëw fii ci sam papa daan fi ñëw guddeeg bëccëg ndax la ciment bi da daan yëngal asma doomam toujours man loolu daf ma koy fàttali moom soxna Marème Faye Sall dégg nga mënoon nañu woo Macky Sall mais duñu woo Macky Sall Marème la ñuy interpeller pour mu ñëw jàppale ñu ci lii ñu ciy woo Adama Faye ndax Grand Yoff ak fii benn la ñu ngi ciy woo maire suñu maire monsieur le maire lii xew ci sa secteur di monsieur le maire Cheikh Gueye waroo toog di ko seetaan ndax yëg nga ko yëg nga ne Derklé ñëpp jénn nañ nekk suñu ginnaaw di ñuy jàppale monsieur le maire Cheikh Gueye ne seen njaboot bu ngeen xefee ñu jénnee leen ci biti te balaa jénn ci biti di am ngeen taxaw ci ndaxte atte xeex arranger problème moo gën atte xeex ndax xeex ba xamoo ndax bakkan mun na cee rot te lii dañ cee teg suñu bakkan waaw daam lay dolli. waaw lu may dolli donc moom dafa nekk ci xeex te ñun woote wuñu xeex lu mu wax rek bennoo sigil Derklé ñun bennoo sigil Sénégal lañ bennoo sigil sama papa ñun loolu lañ doon kër gi xëccuñu ko pour ay affaire alal aduna lii héritage la yaa ngi dégg ñun fii lañu juddoo fii lañu màggee fii lañu yaroo dafa neexul nga romb ñu ne fii sa kër papa la loolu rek la bon en tout cas daal woote bi jib na duñu taay di wax di leen masaw comme ni ko soxna si waxee première dame Marème Faye Sall yow la ñuy lancé appel nga ñëw taxawul yi donc di ñaan yàlla def ci jàmm bu baax a baax frère yàlla na la yàlla delloo si waat bu baax a baax nga mën a retrouver waat ak sa famille rawatina say sœur parce que fii macha allah ay jigéen rek laa fekk yoo xam te ni ay doomu baay fi nekk ak ay ñi nga xam te ni ñoo bokk ndey ak baay te li ñuy waxit am na ay preuve génne nañu ay papiers yu leer yoo xam te ni dafa génn donc yoon aussi tamit na def liggéeyam ba nga xamante ni tamit justice bi tegu fi mu war a tegu ci kàttanu yàlla ba ngeen retourné waat alalu paa beeg lépp nekkaat benn ci kàttanu yàlla donc foofu la ñuy jaaree tàggu leen jox leen rendez-vous ba beneen yoon di profité waat di leen baalu àq ci julli nga xam te ni moom lañ nekk tàlluñu ko sax ndax situation yi ni mu demee yàlla na yàlla motal lépp ci barke yonent bi ay ca rendez-vous beneen yoon incha allah ci Grand Théâtre yaa ngeen jëf